assalamualaikum sama gaay tay ñoo ngi Dakar Arena dañ ñew sétan 3ème match au Aston ñaari match yi dañ ko pét mais bi xam ñu espéré ñu gagné wa inshallah ñun daal ñoo nañ ko supporter len yéma gën xam
Basketball.
Yeah, everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's